أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkk bi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen fàttali bisub xasaayid bi bi daara Wakana Haqqan di taxawal ci at mu ne te jàpp ko ci samedi bi ñu jëm muy le 2 mars incha allah bisu xasida bi nag mi ngi aju ci sant yàlla ak tudd yàlla te ñaari élément yooyu day ñaari am solo ci islaam ndax tudd yàlla sunu borom subhaanahu wa taala da ko fonk bu baax a baax ba dañuy wax ni alxuraan bu fekkonte ni sant bu fekkonte ni tudd yàlla bu fekkonte ni am na sant dañuy wax ni bari mooy aw santam ndax saa yu sunu borom waxee tudd yàlla day wax ni na bari bu ne wa zakarullaha kasiran la ciy teg wa zakarallaha kasiran wa zakirinallaha kasiran wa zakirat tudd yàlla googu nag ak cant googu ñu di ko defee ci alquranul karim muy njàngum alquran moo xam ni dañu koy yendoo ak njàngum xasida sëriñ bi ndax sëriñ bi tamit daa wax ni xasidaam yi tudd yàlla la ak sant kitaabati yi zikrun wa sukurun wa sadaat sama mbind mi tudd yàlla la ak sant yàlla sant tamit yaatu na yaatuwaay boo xamante ni yemul rek ci alxuraan ak xasaayit waaye lépp lu ab jaam di def ci lu baax loola bu ci yéenee sant yàlla rek loolu day dugg ci biir cant gi moo xam jaamu yàlla xol la li mu yéene ci xolam wala li muy wax ci làmmiñam wala li muy jëf ci ay cëram loolu moo tax am na ci wàllu goo xamante ni wàllu xidma la te ku tudd xidma tamit di nga tudd ay addiya yoo xamante ni muy jëmmal loolu day dugg ci cant gi kon ñu ngi soññaat mbokki taalib yi nga xamante ni xam nañ ni balaa cant gee mën a sotti wàllu googu il faut dina sotti muy wàllu addiya yi ak ya nga xamante ni moo ci aju kon ñu ngi soññi wàllu addiya bu baax a baax waaye di ci woo mbokki taalib yi yëpp ak mbokki jullit yi yëpp ndax noonu ma ko waxee woon ni suñu borom daa waxoon ni sant yàlla kat da cee fonk bari lool ba loolu moo taxoon moo tudd yàlla da cee bëgg bari lool ba loolu moo taxoon moo ni yéen ñi gëm yàlla dee leen tudd yàlla lu bari yaa ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikran kasiran loolu moo tax bisub tudd yàlla la waaye bisub sant la waaye bàyyiwunu kenn nag ñu ngi woo mbokki jullit yëpp murit ak tijaan ak xaadir ak aleem kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci sunu bis boobu nga xamante ni li ñu koy tëjee bokk na ci waxtaan woo xamante ni sëñ Abdoulahi Diop al Bisri moom moo koy waxtaan waaye da koy tënk ci njëriñal xasida sëriñ bi waaye guddi gi tamit sëñ Xalla Wade moom it programme bi incha allah moom bu ñu jullee timis moom mooy wéyale ak sëñ Moussa Sarr incha allah ba fu mu wàccee kàddoom rek ñu dal di yemale foofu programme bi incha allah kon ñu ngi ciy woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibi yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di nuyu suñu mbokki tiijaan yi seen mbokki laayen seen mbokki cenebe yi seen mbokki ñaseen yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen oo ci bis bi te di leen xamal ne bis bi bisam ñëpp la du ma Samba du ma Demba ñoom ñëpp ñoo ko bokk di sant waa daayira bi bu baax nag ndax xeebu ñu ma ci leen ndax fu ma leen ooree wet gu ma leen oo uysi nañu ma bëgg mu teel murit ak tiijaan xaarit ak laayeen ceena ba ñaseen ñëpp balaa mi dee jot nañu fa fekk ñëpp ndax dañoo bëgg mu teel maa ngi oo ñëpp incha allah maa ngi oo ñëpp bàyyiwuma kenn di sant jigéen ñi bu baax nag ndax fu ma leen ooree uysi nañ ma xeebuñu ma ci genn wet mën nañ maa xeeb ma leen di sant di leen gërëm di sant waa daayira bi di leen ñaanal yàlla li ñu man ren yal nañ ko man di wen yàlla nañu man lu ko ëpp te fekke ak tal ñi ko fekke woon daaw te fekk ñu ko yal na leen yàlla xare àjjana ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla teral yëpp di sant sëñ Touba bu baax nag te di leen wax nag mbiram sëñ Touba mii amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la jëm man de la ma waxoon daaw rek laay wax ku ci deful de laay yërëm waaye ku ci dex de dama lay ñee ñoo bëgg ci taxaw ci bu baax nag bëgg nag bis sunu bisab ren bii na gàccaal bu daaw ba
asalaamaaleykum yéen sama mbokki bopp yi nekk Touba Italie ndongali Maysa Cissé la mooy yëkkati kàddu gu fii ci Touba Kër Mbir Ndaw ci suñ bis bu màgg bu tedd boobu ñuy waajal di bisab xasida bisab alxuraan bi nga xam ne lépp daa commencé ci Serigne Touba yem ci dellu ci Serigne Touba muy bisab Wakana Haqqan ñu fa jàpp bis bi le 2 février incha allahu taala le 2 mars incha allahu taala di tombeek samedi maanaam gaaw bii nu jëm ñu di leen ci soññi yéen mbokki diaspora bi yëpp fépp fu jëwriñ rek ñu ngi la ciy soññ di la ci bàyyiloo xel di leen xamal ni kat yëf yi moom na ngeen ko daan doxe rek waa daara ji kat ñu ngi leen ciy bàyyi xel bu baax a baax te di leen ci bàyyiloo xel ca doxin wa ngeen ci daan doxe mbaawu ko raw ndax jëfi murid la te tànki kanam la am amul yu ginnaaw ba ñu ko sosee ak tey nag wax dëgg yàlla seen Pastef moom ràññeeku na ci lool kon nag ñu ngi leen ci soññ di ci soññ sama bopp bu baax a baax a baax am na sax nag ñu ci jox def Pastef boo nga xam ne moom seen addi yi moom daal dina ëgsi ndax yàlla dogal na ñu ngi nii ci diwaanub Sénégal ak seegunu waaye am na ñun ci moom seen addi yi daal dina ëgsi fii ci Italie ci Sénégal loolu nag ma ci soññ sama bopp di leen ci soññ bu baax a baax. bis bi nag moom nan ko daan taxawee rek noonu lañ ko fas yéenee taxawee bëgg nañ daal lépp teel nu yendoo ko ba heure bu nu neexee ci guddi ndax Ablaye Diop Bichri mi nga xam ne bii ne moom lañ woo danoo bëgg bu tëkku sànni jot fekk ko ca biir baas ba bu nu fa teewee moom dana ñëw teew bu nu teewul it moom dana teel a dugg ca baas ba teew fa nu bëgg nag bu boobaa bëgg nañu balaa midee jot nun ñépp nan bokk defar xéebal yi nu jëfandiku ci teel a dem ca baas ba taxawee bis bi ndax bis bi moom bisub sëñ Touba la bisub jullit yi yëpp la noo ngi woon ak dëkk bi ba yiwunu kenn noo ngi woote fii ba Noto noo ngi woote fii ba Ngajaga Kéeri Kër Laay ba yiwunu fenn daal ba yiwunu fenn noo ngi woote bay woo waa Ngiig noo ngi waa tali bu weex mbijjam cëddeem njar murit njar tijaan ba yiwunu fenn ñëpp nañu nu wuy si nanu ñëpp wuy si ku ma tudd ak ku ma tudd lit nga xam ne lim moo mel noonu ndax defe naa ne sa turandoo bu baax wa danaan lim boo tàmbalee lim rek juumuloo fàttewoo da nga dul matal loolu la waaye nañ jàpp ne daal woo nañu tund bi yëpp daal woo nañ leen ci bis bi nag fasal nañu yéene nan ko daan taxawe noonu lañ ko bëgg a taxawe yéen nag yéen waa dëkk bi jëwriñ yi fi nekk xam ngeen seen wàll yàgg naa leen ko wax Nogoy Guèye bëgg nan nga teel a ñëw ak sa njaboot Mama Gadiaga na nga teel a soññ sa njaboot teew si Absa Sall teel a soññ sa njaboot te teew si yéen ñëpp na ngeen teel a ñëw Nogoy Faalum Khalifa xam nga fi nga féete na ngeen teel a ñëw yéen ñëpp woo nañ leen ci bis bi Maram Siis Badiane Nday Samb yéen ñëpp kenn ku nekk njaboot gi nga jiite na nga teel a ñëw jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci caameen nag moom xam nañ seen bopp Khady Sarr xam na fi mu féete na teel a ñëw Wali Guèye na nga teel a soññ sa njaboot na ngeen teel a ñëw waaw Yacine Mbeng na nga teel a ñëw yaag ñi nga féeteel ñëpp na ngeen soññ ñëpp teew si ci bis bi ndax bis bi kat bis bu màgg la te amul nag bis bu ko gën a màgg amuñu benn bis bu ko gën a màgg nag amuñu benn bis bu nu gën a ñor bu dul bii itam nag na ngeen daan taxawe rek na ngeen ko taxawe rek moom daal na ngeen daan taxawe na ngeen ñëw te taxawe ko loolu lañ ci bëgg tey moom lañ ci bëgg ëllëg yal nañ ci yàlla defal ndam ci barke bi yonante bi ak jëmmi Serigne Touba mi tax nu taxawee bis bii yéen goney Baay Faal yi nag yéen maa ngi leen di soññ yéen goney Baay Faal yi yéen xam ngeen fi ngeen daan taxawe waañ ba ngeen ma daan fekk ba fajarit xam ngeen ko na ngeen ma fa fekk maa ngi leen di soññ yéen ñëpp na ngeen teel a ñëw takku nag nu teel a jëm nag ca kafe ga nun moom nooy wàllu kafe ga rek na ngeen teel a ñëw fekk ma ca waañ wa nag waaw bëgg naa daal balaa yoor be fu gone yi ne ay ca kafe ga na fekk rek moom na kafe yi di daw di dem na ngeen góorgóorlu te teel a ñëw waaw. ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaare di leen bal wax di leen baal di leen woo ci bis bii ñu dëgmal bisu jàng alxuraan ak xasida fii ci Touba Kër Mbir Ndaw daayira Wakana Haqqan moo ko woote képp ku di taalibe ak foo mën a nekk noo ngi lay woo ci bis bii ngir yàlla ak jëmmi Sëriñ Touba mi tax ñu di ko woote alxuraan ak xasida
ñaar yooyu nag defe naa lu ko kawe ci àddina amul noo ngi ci woo jullit yëpp jullit mën a nekk noo ngi koy woo ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam barkeb Seexul Xadim képp ku mën a ñëw daal noo ngi lay woo samedi bii le 2 mars képp ku mën a ñëw Touba Kër Mbir nga ñëw ci bisu xasida ak alxuraan woo nañ ñëpp bàyyiwun kenn. di oo ñëpp nag suñu bisu xasida bii nag di Wakana Haqqan bii ñoo ngi ciy oo bépp jullit képp ku ñu mën a jàppale man ñoo dimbali ñu ngi la ciy oo samedi ak jàmm ak salaam na ñëpp ñëw ñëpp jàpp oo nañ ñëpp bàyyiwuñu kenn bépp doomu aadama rek oo nañ la. ci ndigalal jëwrin Serigne Moussa Seck mu ngi wax ni nañu ko daan baaxoo defe rek noonu la bëgg ñu defe ko noonu ñu xam ni liggéey la boo xam ni du liggéey bu ndaw ndax bis boo xamante ni si ni alxuraan la ñu koy jagleel ak xasida loolu dara mënu ko tax a ndaw loolu du doon lu ndaw alxuraan dara am ndawul xasida yi nga xamante ni moom la Serigne Touba liggéey tamit dara ndaw ci ndax lépp alxuraan la rek lépp alxuraan la waaw kon loolu lu ndaw amu ci kon bu ñu jàppee bis bu mel noonu nga xamante ni ñoom ñaar lañu ko jagleel loolu ndaw amu ci kon nañu xam ni bis la boo xamante ni bis bu mat a bàyyi xel la waaye bis bu kenn ku nekk war a nammaat sa jëmale ci bis boobu moom la te bis bi doon na bis boo xam ni ñàkk ndawam googu tax na bi ñu ko tàmbalee Serigne Touba Seydi al Muxtaar radiyallahu anhu daat nu ci soññ bu baax a baax ci na ngeen ko saxal te yaatal ko na ngeen ko saxal te yaatal ko kon moo lay xamal ni loolu du lu ndaw moo tax dinaa ko di wax toujours ni ndigal laa nga bawoo ca Cheikh Sidi al Muxtaar te booba moo di Seexu Bamba may Muxtaaru bisub xasiida la ak alxuraanu ñëlay durusu alxuraan ñëlay xasiida ñëlay sikkar ñëlay di julli ci Moustapha ñëlay sant Serigne Touba ki man ci góor ñi waaw moom noonu rek la baaxoo noonu lañ ci baaxoo doxe waaw loolu nag defuñu ko ngir puukarewu defuñu ko ngir lenn lu dul yokk sunu jaamu yàlla te naa di wax toujours ni jaamu yàlla day mag ñi liñ ci rawe mooy dañ koo yemalewul ci farata yi kese waaw dañ doon jëf seeni farata ba mu mat waaye ñu dëkkee naafila nag lii ñuy bis bii nag ñuy taxawal bokk na ci naafila waaw bokk na ci naafila yu mag yi sax ci la bokk nag waaw ndax bis boo xam ni alxuraan xasida rek nga ci fas yéene màggal boobu bis dara ndawu ci kon ñu ngi ci soññiwaat bu baax a baax mbokki taalibe yi bu baax a baax Wakana Haqqan nag moom tur woowu Serigne Touba Cheikh Sidi El Muxtaar moo ko tudde woon ndax bi nga xamante ni siini ñu ngi sos kuréel gi li ñu tudde woon kuréel gi mooy waaw bisub waa Touba Kër Mbir Ndaw waaye bi nga xamante ni Cheikh Sidi El Muxtaar radiyallahu anhu mu ngi ciy jox ndigal moom moo ko tudde Wakana Haqqan alaynaa nasrul mu'miniin daan ni na yaatu te sax na ca ñépp bokk waaw na ca ñëpp bokk sax la waxul ne na ca taalibe dong bokk dañ na ca ñëpp bokk waaw na ca ñëpp bokk waaw loolu nag moo waral Wakana Haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ci ndigalal jëwriñi daayira yi nga xamante ni ñoo sax ci Kër Mbir Ndaw gépp muy jëwriñi daayira Miftaahun Nasri ak ansaarul diinil islaam ak saadatu daarayni ba ci waa Maam Jaara yi ak yeneen daayira yi nga xamante ni si ni bokkaat tafawaat nañ ci seen ginnaaw yëpp ni ki waa xidmatul xadiim boo xamante ni si ni moom tamit mooy waa ahlul xasida gi nga xamante ne si ni ñoo fare ci sëñ Amsa waaw ci sëñ Amsa waaw su ko defee bis bi daal mu ngi noonu ak soppe Serigne Saliou yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñoom ñëpp ñu xam ne bis bi mooy bis bi nga xam ne moo lënkale daayira yooyu yëpp